بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. من عبد الرحمن عبد القدوس ما يكتي كدوي تجيدي أجمع دي ñaar fukki fan ci weeru mars dañoo wane ci tasukaayu xibaar yi mbindum arab moo xam ne ka ko bindu da doon tontu ilimaan yi ak waram xam-xam réew mi ci li ñu wax ci tëj jumaa yeeg jàkka yi ngir wattandiku tawat ji nga xam ne yàlla ko andi. wax ji moom waxi arab la waaye ñu bind sama tur ca kaw te binde ko arafi tubaab mu mel ne wax ji samay wax la. ñeene ni ma nag fa ñu ko jële moom kooka dafa def rek Abu Muhammad Abdurrahman ma ne daal ba ma xamale boppam dafa def rek Abu Muhammad Abdurrahman taxul nag ma gis loolu waaye daal loolu lañ ma wax ji nag dafa ñàkk orma lool ñàkki teggin lool noonu war su ko waxee sa moroom rawante na kilifa. ma jàng sax tàmbali wax ji ñu dégg ngeen xam ni mu ñàkki orma ak ni mu ñàkki ay teggin. dafa def ar-raddu alal jam'iyyati al-wataniyati li a'immati wa ulama'i Sénégal def nag alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa sallam amma ba'd. الذين يفتون المسلمين بترك الجمع والجماعات وإغلاق المساجد من المنتسبين إلى العلم، وإن حسب بعض من لا علم لهم أنهم من العلماء المرجوع إليهم هم أجهل الناس بحقيقة هذا الدين، وهم كذلك أجهل الناس بالله عز وجل وبأسمائه وصفاته وأفعاله وقدرته ومشيئته. noonu la wax ji tàmbalee ñëw nag ba àgg ci yeneen waxin yoo xam ne moom it yu doy waar la. moo tax nag moo yëkkati kàddu yi di leen xamal ne yàlla xam na ne kenn sama waa kër rek moo ma ko wan. xëy na su ma ko wanutoon sax duma yëg ne yu mel noonu am na. ma yelwaan nag ci képp ku dégg sama kàddu yi mu jot li ma kilifa yooyee nga xam ne ñoo joxe woon ndigal yooyee ne leen kàddu yooyu day Abdurrahman Abdul Quddus waxu ko ni ko ñëpp gise rek ci tasukaayu xibaar yi noonu la ko gisee te buñ ko kontoon sax xëy na du ko gis du xam lu jëm ci loolu. te maa ngi yaakaar ne itam kàddu yu mel nii kenn waru koo yëkkati. maa ngi nuyu kilifa yu baax yooyu di leen jox korma di leen jox seen wàccuwaay di sàkku seeni ñaan te yàlla mi moom lislaam yàlla na leen taxawu dëgëral leen ba
ñu àggale seeni yéene ci lislaam. kon nag maa ngi sàkku ci ñi fi doon woote dina yëgal mbind boobu ñu tasaare koo ci xam ne xam nga kilifa yu baax yooyu rek mu jot li ma leen sama nuyoo jot li ma leen sama kàddu yi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.